سيدا نفى البريدا نعم سيدا يرمي سرائي وجهة الشكر لمعطي الذكر من غير مكر على الألاي. jëf mbokk yi ñuy seetaan fu ngeen mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew noo ngi yeesal ab siyaar fii yéen te ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalif général kullu murit tey ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. xam ngeen ne ni ñu leen koy waxee saa su nekk saa yoo xamee ne fulkul mashhun bii nga xamee ni taxawaay bu rëy la ci Cheikh Mouhamadou Fadal ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir amee jële ko ci ndigalal kilifa gu tedd gi di magam di léppam yilif murit yëpp muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. tey di juróomeelu fan bi nu jeexalee ñu taxaw ak kenn ci sunuy wayjuur waaye koo xam ni kenn dootul wax ni mooy diw ci yoonu murit ngir ndimbal gi muy dimbali taalibe yi ci ñu fonkaat sunu taalibe ak nu koy téye ak njàngat mu am solo mi nga xam ne saa yu ko defee rek ñu mën koo jariñoo muy Serigne Mbaye Ngiraan moom Serigne Mor Mbaye Cissé nu taxaw ak moom nag ak koo xam ne moom itam kenn la ci ñun muy Serigne Abdoulahi Diakhoumpa Fulku moom itam ñu ràññee ko bu baax a baax ci taxawaay bam solo bi muy def ci fulku bi ci njàng mi waaye taxaw nag ak doomam Serigne Mor Ngiraan moom itam nga xam ne moom digganteem ak presse bi moom benn diggante la ñoo ngi koy siyaare baax te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi xam naa tey dañuy bàyyi mbay rek mu jox ñu bindu bis bi ci taxawaay bi nga xamee ni mooy taxawaayu téere bii nga xam ne mooy fulkul mashhun bi Serigne Mountakha Gueye wàccee léegi lu mu ñu ciy baaxe ci diggante téere bi ak Serigne Touba. ok jërëjëf noo ngi yëkkati nuyoo bu ànd ak ñaan ak siyaara jaarale ko ci Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne moom la fi magam bàyyi ak nun te mate ko sëkk nuy ñaan taxawaayam gën a yàgg lool sun borom dolli ko ak wér te musal ko ci ndok saahir ak baatin ak ku ko yéene ak kum ko yéene moom nag yéene na ko ñëpp nuyoo boobu ak siyaare beeg ñaan gi mu jàllal leen ko ci magam yi nga xam ne moom la nekkal fii di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi nga xaye moo toog ci buntu kër Sëñ Touba Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam gannaaw bi mu toogee ci buntu kër Cheikh Mouhamadoul Bachir nii du ko nuyu di ko siyaare di ko ñaanal bu baax fan wu gudd wànd ko wér ba mu àggale naal yi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal maamam ci tool bi di toolu diine lislaam mu def ko na mu ko bëggee te ànd kook moom waaye di leen jaajëfal nag di ko jaajëfal ci yoonu ci weer bii nu nekk di weer wu tedd nu ko ci jaajëfal di ko ci ndokkeel itam nag di ci ndokkeel njabootu Serigne Touba gépp waaye ji di ndokkeel jullit ñëpp itam nag ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew bàyyiwuñu kenn delluwaat di ko ndokkeelaat itam nag ci geneen xéewal goo xam ne weer wi moo na ko jox te tombe it ak bésab tey jii di Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Touba tey jii la feeñ jamono di juróomi fan ci weeru koor kon moom mook alquran ñoo bokk weer wu ñëw moom Serigne Souhaïbou kon noo ngi ciy ndokkeel Serigne Mountakha di ci ndokkeel Serigne Cheikh Say ak njabootu Serigne Souhaïbou gépp waaye di ci ndokkeel nag diine l'islam gépp ndax Serigne Souhaïbou ci diine l'islam la jeex tàkk dundam gépp ci la ko jeexal ni nga xamee ne mook alxuraan ñoo bokk weer wu ñu ñëw jamono noonu la meloon ci alxuraan waaye noonu la meloon ci xam-xam ci jëfe ko ak taxawu ci doomu aadama yëpp ba kenn ku nekk la nga ca bëgg lépp nga mën ko caa am kon yal na nu ko yàlla fayal muy bis boo xam ne bis bu rëy la bu tedd la di bisub tey jii di juróomi fan yooyu koor gi ci la feeñoon jamono kon ñu ngi ciy ndokkeel lislaam ci ndokkeel ñëpp xasida yi ak li nga ci wax moom xasida yi moom mooy sëñ Touba Sëriñ Touba xasida yi jar naa yéem lool waaye li gën a mat a yéem mooy fam ko doon waxee cey fam ko doon waxee foofaa gën a mat a yéem na ngeen leer ne wax ji li muy teey lépp ak li muy rafet lépp ak li muy baax lépp nga xaye kenn mënu cee dindi lenn amul benn borom xam-xam bu mën a dindi ci waxi Sëñ Touba ji lenn waxewu ko woon ci biirub néegam ca Touba waxewu ko ci biirab dëkkam waxewu ko ci biir këram waxewu ko ci réewam loolu lépp dañ ko koo génne mu di ko waxee ci digg ay noonam kon li mu wax ci biir xasida gi ne ragaluma ku dul yàlla yaakaaruma it ku dul moom ku ne wér na ne xam na ne lu am la ndax fam doon waxee sa xasida yii day kenn nekku fa ku dul ñooñu ku dul yàlla doo yonant bi
doo saabatu rasul doo alquran wéttali woo woon sëñ Tuubaa ñooñu képp ko doon wéttali loolu moo tax mu ne rafiqi kitaabullahi wal mustawa nabi waa saabo fil bahri ila adooru kon kenn wéttali ko woon lu dul ñooñee moo tax wax ji boo seeti sëñ Tuubaa aw fitam kenn ku ko am amul ci adduna xam naa loolu mu wax ne wallahi lam yaati wala billahi lam yaati wala yi sa yaati mislam ne abdillahi sil ayaati ku mel ne yonant bi mës la ñëw te dootu ñëw jamono man de mën na maa giñ ne ku mel ne sëñ Tuubaa dootu ñëw te mës la ñëw wallahi al asim mën naa koo giñ ku mel ne sëñ Tuubaa mës ta ñëw ci jamono tey dootu ñëw xoolal fa mu doon waxee ñu ko waroon ay noonam rek ñoo ko wër daj ko kapp ay noonam rek kenn ku ne yaa ngi lijjanti lu ko mën a génne adduna moom rek ngay lijjanti mu am teey goo xam ne ak fit goo xam ne ak dal goo xam ne fa lay waxee lii mu wax lépp bind ko ban tey ñu toog fii de li ma fi toog lépp maa ngi xalaat ne fa mu ko doon waxee day ventilateur amu fa waxumaa nag yuy seral ay barab déedéet ci digg noonam la nekkoon ci fu metti fu xat fu bari ay metit fu bari yuy matte fu tiis foo xëy kenn jegewu ko du taalibe du doom du lenn ay noon rek ko wër waaye am na dal goo xam ne ak fit woo xam ne ak bëgg gum bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci tagg ko ak doyloo gum doyloo yàlla ba tax lii mu wax ko fa moom rek moo ko mën ku mel ne mu mus ko am kon dañuy santaat suñ borom ci boole gi mu nu boole ak moom nu doon ci moom dara nan ci sant yàlla ci doon gi ci moom dara mu nangul nu ko nan ko ci sant bu baax a baax a baax a baax loolu rek mooy li am solo lu dul lool du dara lu dul lool rek du dara nan ko sant rek ndax yàlla suñu borom mi nga xam ne bind nañu ba noppi boole noo ko Serigne Touba nu doon ci moom dara nan ko sant ndax ku am taw feexi fekk fii ndax fii day li toog nañ fi sëñ Basiiru daan fi toog ci néegam ñax rek la doon toog ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ñii xaj ca néeg ba ñu tuuti lay doon ñi ci des ci biti la ñuy ne te loola lu dul ñuy nettali lu nu fekke la kon buñ fi toogee ba tey jii mu mel nii mu mel waaye lépp liggéeyub sëriñ bee day jëf ju yàlla nangu yonant bi nangu ko kon nag nun ci biir jëf ji lan bokk ndax moom rek lan yaakaar tey ak ëllëg soxlawun dara bëggunu dara nëmmunu fenn lu dul moom rek nan ne yem ci moom nan dale ci moom yem ci moom loolu rek mooy lay am sëñ Abdoulahi foofu rek laa nekk foofu rek laa nekk sant nañ de ñaan suñu borom gën leen a wéral li ñuy ñaan rek mooy yàlla gën leen fee bàyyi suñu borom dara tëwu ko mënuñu leen a ñàkk kon na leen fi yàlla bàyyee ngeen wér ci baaxu sëñ Touba ba lii ñuy dégg ñuy wéy di ko dégg dama daan wax rek yal na la yàlla gën a kàttanal def bu la kàttan bu baax a baax ci biir ak ci biti ba liggéeyu sëñ bi wéy ñu di ko jariñoo ndax lii ñuy dégg waruñu koo mën a ñàkk bañ a dégg ndax ak gindee la dana nu may ñu xam ñu nu doon dana nu may ñu xam ñin war a doon dana nu may ñu xam fi ñu war a teg suñu tànk te seen wax yi rek ñu ci mën a dimbali kon yàlla na yàgg barke Cheikhul Khadim sëñ bi jom ji ak njàmbaar gi ku yàlla bind amu ko ak fit wi mooy ku ne xam na ne bi mu ñibbisee ba dajale sëñam sëtu ñoom di wax ak ñoom ci biir waxtaan wi sëñ bi nee na leen góor moos jom baax na ci góor mos jom baax na ci waaw loolu ci tax sam xel dem kon sant nañ yàlla bu baax ci li ñu wasuk bina nahjaru sin wa fina salam nuturuna al jinna wa saytan kamilan kullama anan huwa wa naqsuduhu wa hab lana kullama nakhtar waruna kulli shays bi wasi arena wa yasiran kulli shay tasir wa yasiran kulli shay tasir wa yasiran kulli shay tasir tabil lana umrana sahil lana badan wa abna rusla wa tawfiq la tawfiq taysir ni bal ak yermade fan yu guddu yand ak wér ak wërsak ak mucc ci ndok suñu borom defal nako defal ko njabot